Kaffrine TV noonu la Diomaye di doxee ci économiser yaxanal suñu gafaka te surtout moi je peux pas comprendre ñu am un Sénégal en France muy notre ambassade le président de la République li gën a fort ci réew mi dem ba France wala dem ba Brésil wala dem ba feneen il se permet dem di loger dans un hôtel déjà loolu rek sérieusement yow ki nga ñëw seet si du la nawloo parce que tey ñoom Macron quoi qu'on puisse dire bu ñëwee fii lay ne fii lay nekk en ville ci maison ni ñu koy waxatee sax résidence bii lay nekk ci résidence française yi lay nekk. Kaffrine TV ngeen dégg ñooy Macron mu ngi loger hôtel nangam wala hôtel sangam. je suis désolé ci résidence bii lay nekk alors pourquoi ñun suñu président yi bu ñu déplacé woo dem di loger ay Lafayette ak ay yu kenn xamul ba pare il se déplaçait avec une équipe énorme Aliou Sow wax na ko dëgg la c'est des déplacements qui nous coûtaient minimum 200 millions mais tey jii nii Diomaye qui se déplacement bu yomb boo xamante ni ça demande pas beaucoup de trucs franchement quoi Diomaye dégg nañu li ma dégg ci le message conjoint avec le président Emmanuel Macron mooy que ni définitivement ànd nawle la dinañ gën a ñoŋal suñu jaxasoo bi te booy xool Pa Moussa wax na ko tout à l'heure beaucoup disent damay dégg des fois ñu naan way Ousmane Sonko moo waxoon dañuy dàq France dañuy dugg na fii génn fii mais dans un interview France 24 dans un interview RFI Ousmane Sonko a dit carrément que ni nous n'avons rien contre les Français. Kaffrine TV et prochainement si toutefois qu'on est élu lépp lu ñuy def waxuma la ak France mais ak ku mën a doon ci àdduna bi dootul demee nam daan demee ñun mënuñu comprendre am suñu ressource nit soxla ñu ba pare war a ñëw fii ñuy def partenariat boo xamante ni bu doon gagnant sax à la limite on peut comprendre mais partenariat boo xamante ni yow yaa am ci yow la ñuy jël ba pare yow la ñuy gagner mu ne plus jamais ça loolu nous tous nous l'avons entendu donc bu Bassirou Diomaye demee nga gis benn message conjoint ñu ne dinañ gën a ñongal suñu jaxasoo bi dinañ fexe ba mu gën a am punch mais punch bi man lu ma ciy sous-entendre mooy lawoon woon na dinañu cette fois-ci dina nekk ànd nawle et vraiment je félicite le président de la République et son gouvernement bi nga xamante ni comprendre nañ ban peuple la ñuy diriger xam nañu attentes yi xam nañ que ni résultat la ñuy xaar ci ñoom. acte yeneen yu muy posé ginnaaw loolu xanaa mooy kon dafa yëraat lépp lu fi intérêt français xoolaat ko. mais bien sûr dañuy lépp mais attends pas Ousmane. Kaffrine TV xam nga lenn moom leer na ma te xam naa ko gis nga kii du Bassirou Diomaye Faye kii di Ousmane Sonko ak beaucoup dans Pastef sincérité moo nekk ci ñoom sérieusement loolu moom mën naa ko wax